Jazz MC Niko yala def nangu kawa Hey as a sim nga ne bi flow bi jàpp bi doo ka wet ñu telara nañ toge ne sori ma dox bi rëcc na di door a yet musuma bàyyi teg ci tànk bis bi teew may door a yeg gis naa lu fi jaar di sul résul te ko jàpp bi munu ma ray ñu bëgg raa nañ jege si nañ wane wu nañ pitaxu nañ jaayu am naa lu mën a reyu gën a yem ak yem ba xale ma gitaaru tey ma wal na ñu nga gëm duñ tus ndaraan laa garab bi ba nii rus maa ngi si mbartal te sa loxo day dem même boo ñëwul puus musa métti ba ma daw wuti keer te xare naa ma sama rab dugg si kër ñu jada gëm am naa seen cër seen naa leen gis naa ñoom seen xër naa gën a për luy dugg seen xol melakaanoo jëf juñ mën a xool jaas nii cale mbeer daa yéemee géej laagu bëri ndox te fer ñii doon naan mën a ana fuñ teeree seen rab daa ni vaakinin fenk naa si jëmm ji doon si yéen te si kim mënuma yéem yàgg naa si ënd bi daj lu tar nangoo dékku pen bi mënta ñàkk ak si leer na talent bi daa parfait loo bañ bañ nag nangu ko noppi gu dina mën a daaw bari nga mbartal te sa loxo teewul dina daaw jeex si hip hop nekk commencé si xaalu fannaaw jaajëm si le presse nga bañ ko yaa ngi si gannaaw loo bañ bañ nag nangu ko noppi gu dina mën a daaw bari nga mbartal te sa loxo teewul dina daaw jeex si hip hop nekk commencé si xaalu fannaaw jaajëm si le presse nga bañ ko yaa ngi si gannaaw jot naa duma ñu nga ngem bon daf leen doom ram loo leen sama suuf ron boobu léegi may xaar gisaguma kuy ngem bu ñëw jël si sama couronne man duma kuulee laa dencee lii feeñ gën a néew foofu lu ma dence man duma kii duma kee luñ wutalee muy gën a leer ñoom ñii gën a mer da ngeen ko tëlee ma réussir ko leer na si noppi def succès maa ngeeg daf kam ñam naa ko day nuru dëgg sax suma siif ko wan naa leen për ngeen eskay boy bi lu muy xaar pour accès maa ngi sa yoon jiital sama jom duma burlee dig leeb naa rampe lii di li moon si game bi kuuleel maa ngeeg saabu ak njampe man lu may rab du pour ay bët mu ngi dem te si xol lii lay tàbbe poos naa si interview daj coono duñ nóoroono duñ mappaano duñ góoroono duñ kombaano lii daf kee rab def na mu jëne mu ca góor leen xaar leen seen crise maa ngeeg mbootu mu rap bi gën a garaw Neymar Messi ba si crise maa digga woon lii may bax bu sottee cuunee dina dugg si pax wéetaay si yoon matuloo ma tuñ jox ma biirik ci maa ne naa tabax man ka fu ma fawu ma day ma sas loo bañ bañ nag nangu ko noppi gu dina mën a daaw bari nga mbartal te sa loxo teewul dina daaw jeex si hip hop nekk commencé si xaalu fannaaw jaajëm si le presse nga bañ ko yaa ngi si gannaaw loo bañ bañ nag nangu ko noppi gu dina mën a daaw bari nga mbartal te sa loxo teewul dina daaw jeex si hip hop nekk commencé si xaalu fannaaw jaajëm si le presse nga bañ ko yaa ngi si gannaaw